sayyidil wujuud sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mbokki jullit yi, kilifa yi fi toog, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baal xaq di leen baal xaq di sàkku ci yéen ñaan di leen ñaanal di ñaan ku ñëw ku ne tànk yi lay indi ak yi lay delloo yàlla na ko suñu borom def ay jéego càkk di jël kàddu gi nag ci tuuru Cheikh Mouhamadou Ahmadul Muxtaar di xalifa Sëriñ Sam Mbaye ak ki njaboot Cheikh Kabir gi mu àndal yépp di nuyu waa daayira bi jiital ca boppa sëñ Bamba Sylla ak président bi ak ñi mu àndal yépp muy Mouhamed Fall li ñuy bëgg a waxtaane wax dama koy tënk rek ndax toogaay bi yàq lool te sëriñ bi rëdd na lool kon li ñuy tënk mooy gannaaw ba ñu sante ñi fi jiitu jaar rawatina sëñ Lamine Cuur bi nga xam ne ñu nañ ko ci bëgg sëñ Sam ndax ku def sa thèse jël sëriñ Sam def ko mawdu bëggal fa nga yem ñi fi ñëw nag daje fi di sopp sëriñ Sam radiyallahu anhu li leen booleeg sëriñ Sam ba mënatul muñ cant gi yam ndam waaye benn cant gënu koo rëy dimanche ji ñuy génn nii la ñu nekkee Kër Massar ñii jóge Touba ñii jóge ba kenn ñëw ca cant noonu la koy Cees noonu la koy baax sëñ Bamba Cuun léegi la fi wax cant bu njëkk ga jóge fi def bu baax te sëñ Taxa fekke ba la ko xew naa ngi dama day jàngale di yar di yóbbu nit ñi ci seen borom subhaanahu wa taala moo tax li sëñ Cuur wax léegi ni neewoon na fii ba saa di taxaw sama kaset yi moo fi seexu tarbiya di seexu yar ku nekk yëg nga bëgg sa bopp nga di ñu boole koo xam ni nag ku bëgg lu baax bëgg nga muy sëñ Abdourahmane Mbacké radiyallahu anhu xam naa ko dama daan taal sama oto dafa ba Daaru Musti fekk ko fa siyaare ko waxtaan daal dem bare nañu jot ci kaset tabooy maa leen di jotale ñuy ay kilifa di sëriñ daan fa ànd ak sëñ Mahmadan Mbacké imam ratib ibnu sëriñ Amar Fall Mbacké ibnu sëriñ Bara Mbacké bañ fay mujj xasida bi ma jox ci loxoom la ko bindee moom sëñ Abdourahmane bi mu wàccee liggéey kenn ñu moom ndax dama daan organiser brevet Daaru Musti surveillant général ba moo ma fa yóbbu ba ma ko mosee bàyyeetu ma
li nga xam ni moom la liggéey ci réew mi nga xam ne suñuy wax daara la ñuy jàngale ca daara jaa tax mboole seen lu fi mag ñi bàyyi woon ci ay téere ñu koy jàngale moo xam ne xeex na la ci naxu la balaaxa ibnu ju bàyyi dara lépp sëñ Abdourahmane sécuriser na ko ba ku ca bëgg jot ci ba ba saa di taxaw te dara mënatu ko yàq loolu moom jeex na moom sëñ Abdourahmane moom li mu liggéey moom jeex na iblis mënu ci dara seytaane mënu ci dara xir bi ne dégg ngeen digganteem ak sëñ Sam ñoom ñaar ku leen dégg te bëggoo leen su yar bi ñëw bi leen doole sëñ Abdourahmane li fi mag ñi bàyyi woon aar na ko ba kenn ko yàq sëñ Sam bi mu ñëwee ndax sëñ Abdourahmane li fi mag ñi bàyyi mu sécuriser ko ñiy jàng ko tax a jóg ñiy jàng moo tax ndoro boobu jóg ñi jàng ci Sénégal di jariñu ca daara ja ñaata lañu mat 10%. 90% wu Sénégal gii li fi mag ñi bàyyi woon ci ay téere mënuñu coo jariñu ñu yàlla ber loxo ñoom ñoo xiir seeni waajur ñu naan xatal leen ci bëgg xam-xam dem wuti ko kon li fi mag ñi bàyyi sëñ Abdourahmane sécurité ñëpp jotewu ci ñëpp jotewu ci kon am na 10% wu Sénégal yoo xam ne ay jullit lañu te war na jot diine yi sëñ Sam ñëw xam ni chauffeur bay dawal oto l'islam war naa egsi ci moom soxna si nekk marché bi di jaay l'islam war naa egsi ci moom kaccew atelier tailleur l'islam war naa egsi ci moom ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee daara xew daara lu woon dafa jël tànkam di dem ca marché jël tànkam di dem ci moye jël tànkam di dem ca garal place ya fépp mbooloo nekk fekk ki leen fa indi leen islam yéeféer yi xam nañu ni lii ci daggul ñëpp daanu jot ci lislaam ñu topp rasulullah su demee ca marché ba ñu leen ca marché ba di ko yàqal su demee ca grand place yeeg te ëttu kaaba ga ñu fekk ko fa fu mu dem ñu fekk ko fa ndax ma ngay yóbbu lislaam ci nit ñi moo tax su bàyyi woon lislaam ca daara ja lislaam du ñëw ci nit ñi daara ja soo bëggee xam ba fa ne yaay sol sa dàll dem ca Sëriñ Sam xam ni su bàyyee lislaam bi ci biir daara ji 90% sénégalais duñ ci jot mu génne lislaam ca daara ja yóbbu ko ci mujtama bi yóbbu ko ci société bi
chauffeur bay dawal jot lislaam kiy jaay ci bitigam jot lislaam jigéen ja nekk ca biir kër ga yore ay doomam mais jot ci lislaam bi loolu mooy méthode Sëriñ Sam Mbaye loolu la indi ci réew mi lu bees na yonent bi jëloo tànkam di yóbbu lislaam fépp yéefiri topp ko ba Taayif Sëriñ Sam moo ngi jël lislaam dugal ko fépp ndax ña daan jàng ca daara ja ñu nga ca Dakar ñu xaalis ñii dugg nañ ci gaal yi dem bitim réew ñii ñu nga Espagne ñii ñu nga États-Unis mais ñii ñu nga Italie mais ñooñu ci diine ji la ñu bokk war nañoo xam lislaam war nañoo xam Cheikh Ahmadou Khadim Sëriñ Sam jël lislaam jël Cheikh Ahmadou Bamba jox leen sëñ Xaadim wax na ko léegi li mu jëkk a def mooy xam ni li sëñ Bamba doon wax ni tubaab yi jëkk nañ ma ci jëmm yi jëkk naa leen ci xol yi sëñ Sam l'islam université de Dakar la ko jëkk a yóbbu université de Dakar xam ni ñii ay tubaab la ñu jàng sama kopp ni tubaab la ñu jàng école biologie yi la ñu jàngee soo ko dem lycée Sall du ko dem université ku du bàyyi woon danañ sax kon Sëriñ Sam war na loo indi l'islam ca université Dakar as-saalih yabni nafsahu wal muslih yabni mujtama nit ku baax day defar boppam waaye muslih buy defare day defar société bi jigéen ñi ci lañu bokk waaye société bi tailleur yi ci lañu bokk mécanicien yi la ci lañu bokk ñëpp ci société bi ña dem Espagne ca lañu ña dem France ca lañu ñu nekk Touba ca lañu ña nekk Mbadakhoune ca lañu sëñ Xaadim ci wax la bu léegi nee na dem na dëkk boo xam ne dafa woon na ni du fa dégg sa taal nekk fa kanam kuy defar société noonu ngay defar daara élite lay defar élite lay defar Sëriñ Sam ci loolu la nekkoon génn lislaam gi ci daara ji yóbbu ko ci société bi ci des xam naa ne kooku fokk ma faram fàcce ko ndax wax ko doon sànni ko du sotti mais majorité mos tabaax su ñu nee ak sërëfam ci alxuraan rek lu bon ca teg majorité mën tabaax fukki nit yu ànd juróom-ñett ñeent yépp di ay wëyu kenn doon wax ci suñu wotee juróom-ñeent ñaay day loolooy démocratie ba ñu bëggee yàq àdduna la franc-maçon yi indi démocratie le pouvoir du peuple nan lay amee pouvoir France na ne démocratie dafa fi nekk lakkal na leen ba dafa jógee rek la ñu bëgg ah 43 di koy bët gi démb la kooku démocratie sëñ Sam bi ma ko laajee ni ko loolu ñu ni su saat bi mu yonent bi laajee Jibril alayhi salaam ni ko kañ la saa di taxaw kañ la saa di dikk mu ni ko ki koy laaj ki bu koy laaj gën ko xam ki koy laaj mu ni ko jox ma màndarga mu ni ko jibéer bu nekk mën naa jur buuram mu ni loolu moo signifié démocratie xoolal sëñ Sam fa mu waxee démocratie
démocratie mooy n'importe qui peut être n'importe quoi ku nekk mën ngaa doon lu nekk. ñi yées nga xam ne seen yoon nekkul ci lislaam rek la ñu bañ démocratie mën na leen jël teg leen ci kanamam nit ñi doonte borom ñaari tur yi la. soo demee Canada ñoo fa ne soo demee pays européens yépp gis ngeen dafa xew démocratie 60% wu français yépp nee nañu mariage homosexuel du ko nangu mais dana dem ci assemblée daal di nag jeex wate nañ ko day def ana démocratie ay wuyu ñoo nax àdduna indi démocratie pour sàpp lañu bëgg. sëñ Sam ni démocratie moo yées ci àdduna Sénégal da koo dégg day yàq démocratie ci c'est pas la démocratie da ngay ree sax mais démocratie eggu ca Touba dafa dugg mugg xam nga ni benn kees ñu kees sëriñ bi la kuy wote fi ngay wote wala doo fi wote kooku démocratie bi Touba ñoom li jënte nañ mën démocratie dafa dugg ka fa sëriñ ba teg moo fay ne sëñ Saara nag radiyallahu anhu ni réew mi nag ñaar doo nga ko yàq ñaar ba ba koy wax sama sëriñ Saara nee ko ñaar a ko yàq man maa ko laaj mu ni réew mi ñaar rek ko yàq politicien ak sëriñ si te sooy seet dana politiciens yi ñoo tane sëriñ si billaahi al-aziim yëla la wax naa ko njaareem ca jumaa Cheikh Abdou Bamba ja benn sëriñ bi ma kooku bala nga fi jóge daa ko firi ba mu leer sëñ Sam radiyallaahu anhu bindal ni waxi Xasaali sax la indi radiyallaahu anhu imaam Xasaali mas naa ko laaj ni ko sëriñ bi ni nga niroog imaam Xasaali ci méthode ci démarche intellectuelle mun ma yàgg koo liir rek xam naa loolu la teg samay loxo waaye sëñ bi wax ne ko Ihyaa Ulumi Diin sëñ Sam moo ni ma weekend la ko liir sëñ suuf wax ko léegi weekend la ko liir ba mu jëlee tàkk kam ko abaloon wax na ko léegi man ba ma ko waxee jaaxaloon na ma lool waaye ba muy nettali Cheikh Abdoul Wahab Sahrawi ak téere ba ñu joxoon taalibe ba te mu naan nii rek la ñuy def ñu ubbi téere ba fekk lépp mu def ci ay annotation mu ne lire na lépp nga xam ne dañ koo taxañ jamono ba mu liir téere yooyole sëñ Sam radiyallaahu anhu ni politique moom ñeent rek la ñeent mu ne qaala al-Ghazali radiyallaahu anhu wa siyaasatu fi istislaahi al-xalqi wa irshaadihim ila tariqi mustaqim al-munji fi dunya wal aaxirati ala arbaati maratib bindu sëriñ Sam fokk ñu farafate ba pare pare ci ndax guddi na ba noppi sëñ Sam nee na politique ci defar nit ñi parce que politique defar nit ñi ñu tax a jóg du enrichissement personnel moo ko tax a jóg léegi ku nekk da ngay politique am alal jëndi oto jëndi kër fa vacances yi France kilifa yi nga xam ne ñoom lañ fi bàyyi woon it daanaka ci loolu la ñu ne diine ji moom yëpp daanaka kenn xamatul nu mu demee li sëñ Sam naan toolu pël la fu la neex jaar nga xam ni kon politique li ko tax a jóg mooy defar nit ñi wa
irshadihim ila tariqil mustaqim ci siraatal mustaqim nga teg leen ca almunji fi dunya wal axirati politique bi dafa war a musal nit ñi ci àdduna ak ci àllaaxira mu ni ñeenti marxaba la bi ci jëkk siyaasatul anbiyaa yi politique gu yonent yi alayhimu salaam wa hukmuhum alal xaasati wal aamati seen pouvoir ñoom yonent yi mi ngi ci kaw taraneef yi mi ngi ci kaw nit ñu ordinaire amatu naas tànneef yi ak nitu kese liggéey Sëñ Tuubaa bii liggéey bi bii tam cee bokk waaye liggéey bi rëy na yaatu na te il faut que mu yëpp kon politique bi nga xam ne moo gën a kawe ci politique yi sëñ Sam nee na Imam Ghazali nee na mooy politique bu siyaasatul anbiyaa yi politique bu yonent yi suñu borom bi jox na leen pouvoir ci tànneefu nit ñi ak si nit ñu ordinaire ci saa yi ak ci baati bi loolu ñoom rek a ko am jox ko kaso jox ko tribunal muy àtte ñëpp waaye nag ci saayir la yam waaye eggul ci baati ci saayir rek la yam waaye eggul ci baati ñetteel ba ca la ñuy gën a yàgg mooy politique al ulama billahi azza wa jalla wa bi diinihi lazina hum warasatul anbiya sëñ Sam nee na nañ lay Imaam Ghazali mu ni ñetteel ba mooy politique bu nitu yàlla yi aarifuuna billaahi ulamaa billaahi ñi nga xam ne ñoo doon yonent yi waaye wa hukmuhum seenu àtte seenu pouvoir mi ngi ci alal xaasati ci tànneef yi kese te ci baati kooku foofu ku ñu leer waaw foofu ku mu leer al ulamaa billahi azza wa jalla wa bi diinihi lazina hum warasatul anbiya wa hukmuhum ala baatinil xaasati faqat sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu ba mu ñëwee doon Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam saayir ak baatin ci ñan la jeexital Imaam Ghazali nee na al xaasati faqat wa fi baatini
ñu ni ko lu tax laa yartafiu fiihim aamatu ala istifadati minhum wala tasilu quwwatuhum ila tasarruf fi zawahirihim. sëñ Bamba amatu naas yi ñañu jamono nañ tolloon waxuma ñun sax waaye ñooña egg gudd ci sëriñ Bamba pour mën caa jariñu. amuñu istiqdaar bi amuñu kàttan gi sëñ Sam loolu la wax ne leen maam Xasaali wax ñan ñooy jariñu ci sëriñ Bamba istifaada minhum mooy alxaasatu tànneef yi nga xam ne suñu borom ne leen waajal ngir ñu àgg ca yàlla ñay àgg ca yàlla ñooñu ñoo am accès ca Sëriñ Bamba ba Sëriñ Bamba defal leen seen baatin yam ca. moo tax sëñ Sam sëñ Bamba ñett ko wuyu ji ñii seen gétt nga woon ca safara lañu war a dem ñu dikk bëgg Sëriñ Bamba mu buddi seen géttu ca safara dem sampi ko ca àjjana te kenn du ko dindi. ñi ci def àjjana la lu jëm waaye fokk ñu jaar ci mbugal mooy ñaareel sëñ Bamba xeetali leen dugal leen àjjana bi xayri hisaabin ci lu dul rek boo koy ñaareel bi ñetteel bi nag ñooñu ñooy jariñu gi nag ca Sëriñ Bamba moom mooy ñi nga xam ne ca yàlla la ñu jëm amu leen gàllankoor ñu ñëw ci sëñ Bamba mu dindi leen kiiraay gi nga xam ne moo dox seen diggante ak suñu borom ñu egg ci suñu borom. ñu jëkk ñi mënunoo jariñu sëñ Bamba dara ak bunu ca fa sëñ Bamba nekk xamul. ñaareel bi mënunoo jariñu ci sëriñ Bamba ñiy jariñu ci sëriñ Bamba mooy ñoom maam Cheikh Ibrahima Fatim Mbacké dégg ngeen ca kaset ba sëñ Sam ni wali yu kaamil la leeru xaqiqaam fayu leeru sharia maam Cheikh Ibrahima Fatim Mbacké ñooñu nag la ñoo tax sëriñ Bamba ñëw su ko defee ñu egg ci sëriñ Bamba mu dajale leen def leen ay nit yàlla yu mag wutal leen mbooloo moom nag ñoo leen di jariñ waaye ñoo bëgg ñoo jariñu ci sëriñ Bamba. sëriñ Dame Abdourahmane boobu sëñ Massamba Diop Samb mbër yaa ngoog ñooñu ñooy góor yàlla yi nga xam ne ñoo egg ci sëriñ Bamba mu defar leen fii baatinihim faqat ñi ci des mënunoo jariñu ci sëriñ Bamba loolu mooy seen politique waaye nekk fi di tojante bopp di lakki kaar ak di rey ay nit lu ne ngeen dugg ci yooyu taxul mu jóg ñu xam lu politique boobu. moo tax ñu naan man day sëriñ si doyatul ma damay dem branché ji directement ci sëriñ Bamba ñooñu xamul lu ñu def mooy branché sëriñ Bamba te maam Thierno nekk fi sëriñ Abdourahmane ba ki dégg la fi jóge ah nga naan ngay branché ji sëriñ Bamba ah dégg sëriñ Sam wax ni Xasaale ko wax loolu tax ñu daan seexal seex ñooñu ñoo jëriñ nit ñi ndax ñoo mën a àgg ci sëriñ ba ñeenteel ba fa laa jeexale kan mooy ñeenteel bi mooy siyaasatul waaz politique bu waaraatekat yi ñi nga xam ni ñooy waar nit ñi fi baatinihim waaye fi baatinil amatina fii baatini
amati naas yi fa la ñu yem. amatu naas mooy ñan mooy ñi nga xam ni sëñ Bamba radiyallahu anhu ba mu defaree ñi nga xam ni egg nañ ci moom ba mu yóbbu leen ca boromam ñooñu ñoom ñooy defar amatu naas ci seen baatin nag la ñuy yem seen baatin ñooñu